aaya bii Seydina Hasan salaam bu njaareem wax na ni boo ko waxee gannaaw boo julli juróom ba pare ba julli safa ak witar boo taree saari witar yi ba pare mooy faatiya ixlaas falax ak naas yi boo ko ci toftalee sëriñ bi wax na ni suñu borom day nangu sa julli ñu déglu Seydina Adama. salaamaaleykum wa rahmatullah Jibril maa yéen ak jàmm alhamdulilahi rabbil alamin aaya bi moo nekk noonu dama ko fàtte woon da'waahum fiha subhanaka allahumma wa taxiyatuhum fiha salaamun wa axir da'waahum an alhamdulilahi rabbil alamin waaw sëñ bi dafa wax ne képp koo xam ne koy tëjee sa julli rek boo jullee safa ba julli witar nga tëjee ko witar bi ginnaaw witar mooy tëj julli yëpp ne su boobu dana nangu si kon ñoo ko déggandoo ba gannaaw boo jullee waxtu yu juróom ba pare ba julli safa ak witar gi boo gannaaw ba nga taree faatiya ixlaas falax ak naas yi nga toftal ci aaya bii suñu Adama wax na ni sëriñ bi wax na ni suñu moom day nangu sa julli gu nangoon ak yombut moo sëriñ salaam bu njaareem dañoo dimbali loo fi gis rek sëriñ bi am na ci solution waaw suñu seexu naa newoon na ma sëriñ bi nee na ko aliwal maxfuus la waxul maxfuus bu doon 4 mètres la suñu borom xamal na may ñetti mètres yi waaw kon nag sëriñ bi la waaj a waxoon rek sama benn xarit ni ma sëriñ salaam bu njaareem bu doon examen la dinaan fuite la dañoo xam résultat yi balaa ñenam ci jour bi waaw nuyu na suñu Adama ak magam yàlla yàggal ma ak seen liggéey bi bàyyi salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit ñi seen mbokk Adama salaam topp mboorum Seydina Alxasan salaam tey ñoo ngi fii ci njaareem gën koo min ci Jurbel kër gu mag toog ak jëmm joo xam ne bëggul turam ñu wax ko ci audio yi waaye li ci am solo rek mooy njariñ yi li muy wax fi sëriñ bi jaar ak nit ñi ci li yàlla tere la ci yàlla dig nit ñi mu leeral leen ko képp ko dégg te ne ci mën ko maytu képp ko xam yaa ngi ci woon ci lim daan digle tamit lu baax suñu borom digge ci ëllëg ay pay ak i teraanga ñu sax ci te maytu tooñ suñu borom maytu tooñ suñu morom loolu moo ci am solo ñi ngi fii ci njaareem tey jii di mercredi le 3 mai 2023 ànd ak Serigne Moussa Faye toog ak jëmm ji njabootam itam fekke nañu waxtaan wi ñu di ko laaj ci li mu fekke te kenn nettali ko ci digganteem ak Seydina Alxasan salaam. waaw ba mu ñëwee Rue Floris laaj ku ñu wax jigéen waaw jigéen moomee waa kër si borom Daaru Rahman la sëñ Daaru Rahman fa la dëkk ne ko ku ko xam mbay ne ci port bu yéen la ko xam naa ko mu jëlal ko tax ànd ak moom tàngooru metti ñoo nuyoo moom man nuyoo moom nuyoo rek gars yi nuyoo ko bari ñaan tàngoor daa metti mu ni diw duma jaar ci turu kooka rek kilifa gu mag la fekk bi mu gaayoo ci fukki fan la mu ne moom la ñuy bugal waaw ndax am soxnaam su ko déggaloon ko taalibe bu ko déggaloon muy séq ak moom muy séq ak jabaram waaw moo tax ñu di ko digal muy bugal mu dellu ku ñuy wax benn taalibe sëñ Ahmad Mbakke naa ma damaa bëgg gis sëñ Asan damaa bëgg gis sëñ man ko sëñ Asan lépp lu ko gis boobu yàlla dogalee mu gis ko takkusaan ni ma wàcc nii di jëm mu daan dama tàll loxo ma yóbbu mu daan dama jàpp sama loxo bàyyi bitig bi doon dem ba ca raay ba mu toog ci bii ma toog ci bépp fekk noonu naa ko sëñ Asan boo ko bëggee demal Pikine daal am na fu mu fay dal moom ñoom mu ne ma gis naa ko dar gi ma gis naa ko waaye li ma wax de monsieur su ma ko wax ma ne ko waaw lu baax mu ne ma neex dangaa sa bàyyi daa yóbbaale sa ngërëm da nga a xuloo nga bàyyi ne ko dangaa yóbbu sa ngërëmul bàyyi yóbbu woo ko ngir xuloo ko nga daw ñëw fii ndég ñu war a dégg Ndakaaru ca nga war a bokk boo amoon ngërëm fekk yàlla wëccu ko la lool tubaarkal la mu ne ko rek léegi ne ko it ak sag mooy yàlla ba ñeent fukki jigéen xaw ak nangam nga moyal bëkki nga doon sa jabar xarit bi nga doon moyal tey ci yor nga ne ko waaw lu wér mun ko du may def mooy digal ko ay tur yàlla ni ko danga ko jéggalu te da nga dem fa nga dëkk
nga yóbbu fa gàtt bis bu set ay yetti ak yow bis nga reeb gàtt ñu wàccee lay kaamil nga jox leen ñam jox leen alal buñ defee xatmu bi ba noppi nga fab sa baat takk ci sa kaal takk ci sa baat suy ko ci armeel wër ko jégalu ko boo koy boo ñëwee dina soppi ko ba koy ba mu ñëwee mbiram soppi ko bu baax mu daal di ñu daal di koy may foofu ci poste Thiaré place yoo xam yu bari ba mu demee mbir ma soppi ko lool mu dem gisaat ko ànd ak soxnaam di ko kii de dama ko takk ci weer lay toll mu ne ko loolu góor la dañ ma ko bind ko mu bind mu ne ko am na juróom-ñeent maa ma di am doom ju góor doom ju góor nag ma ko tuddee mu daal di ko koy tuddee ba mu demee ba yàlla dogal mu am doom may ñibbisi mu ne ma dama la yóbbante ci Sëñ Asan am na ma jox ne ma dem ma lay jox ko ma ko sorewul de ba ma ñëwee ba ca suba sa ma waaxu dem fekk ci ca ëtt ba fu sol yooyu weex tàll ma ko mun mu ne ma béykat la yóbbante ci man waaw yëg naa ko de doom ju góor yi may tudde nag yëg naa ko ba ma demee nii laa ko waxee mbénk ci suba sa mbénk taal tam ñëw seet si wat waaw loolu daal am na foofu paataar gii dañuy jaay ba maa ngi saabe waaw foofu la saa bàyyi ko yàlla dogal muy peese di yor si tuuti mu cëpp gàppari son bi ak yéen weex da di xuus waaxu ñëw kii peese doom ji mun ko sa bàyyi nga jëmee sa war a bàyyil peese bi boo ko bàyyiwul sa war a nga jëm waaw ñoo koy fitnaa loon daal di koy digal lañ ko war a defal mu def ko bi mu demee daal di ñokket ni daal di gees jëm ci ko ñëwal bi ne ko bisimilah sam gerte nga sa war a de doomu jaam fekk bu si ci ngiwél saabi googu loolu bëgg bàyyi bi bañ moo doon day ko yàlla doon ba mu bañee waa sàcc ko yóbbu Gàmbi waaw am faamu ñetti doom catab ko mu ne ko sam gerte nga sa war a daal di koy digal la mu koy digal ne ko danga ko def daal ñu dab di ko def waaye moom bëggul xaalis sa yasa bëggul xaalis di ko jox muy dem daal du garoo te daal dem man mi ñëw naa mu ne ma ni ko de am soxla takk naa ko mu ne ma góor na danga ma ko tuddee waaye réccu naa lu teema tuddee ko góor na danga ma ko tuddee waaw waaye yow yàlla ma xeexu waaye xale ba gis nga fi mu ngi taxawaan rek amul njëriñ mi ngi wane taxaw jox naa ko sëñ Mourtala sëñ Moustapha Bassir waaye day taxawaanoo ko bëgg a ñëw fi ma ne ko fii kenn du fi dugg gees waaye loolu daal xam naa ko ci moom du wér julli àjjuma mi ngi julli àjjuma mi ngi jullee ba bëgg a kii yii moo daal di ana Moustapha Gueye yu jóg mu ne ko na ngeen wax ñu sarxa sondel ak xoma nanti suukar bis bu tey bu dee sa ngelaw lu rëy dina ñëw te ngelaw loola balaa bu rëy la ñu bari mën na caga wala yàqu-yàqu bu ñaatu koy waaye ba bis ba del see teg ko son booba say bi day bootu heure bii say fatcaam yóbbu ko kër Alaaji Mor Gueye heure bi diggante bi ngelaw lam fi ngelaw ak làmp yi daa xonq coy boo nooyee sax day mel na duel cew miir yi daanu kenn musu loolu ngeen kenn musu koo gis waaye wax na ko jumaa ji fii wax ko jumaa yi yëpp ba dégg ko léegi sax ay jur dee na ca ay nit dee na ca ay miir daanu na ca heure bi dong la ko defee xonq coy te aju ba mu ne woon aju ba tey mu delsee loolu la ko defee ah si gasal kéemaan la tawfiq nag bokk na ci nga dajeeg lenn ci gaa yi mel noonu wala ñu xaw a mel noonu bu ko defee dootoo am sikki sàkk mukk mooy li sëñ Tuubaa wax ne wala wul yaa adillatu tasxihi
li sidqihi wa diini saxiixi ndax bari na loo fekkee ñu di ko werante wala ñu di ko sikki sàkka yow mi suñu borom def nga fekke woon jëf sàngam wala nga gisoon nit sàngam wala nga gisoon jëfam doo sikki sàkk mukk yow bu adduna bépp ne woon lii amul it yow doo ci sikki sàkk mukk kon walaw liya adillatu tasxiixi li sidqihi wa diini saxiixi tawfiq la am na ñi nga xam ne dajeeg ñoom kon tawfiq la bu fekkee ne gaañu baax ñu ñëpp dañ ko nekkoon ba jóge fii te defaluñ leen lii nu leen defal nii nu leen fonk fonkawuñu ko taxawuñu ci matal seen àq seen barke ci ñoom dong lay yem waaye du agsi ci nun ñoom ñoo jëfe woon li xukkamaa yi wax ne amal li dunyaa ka annaka la tamuutu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu xadan ndax li ñu jëfoon bu fekkonte ne dafay yemoon ci ñoom képp ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg kon bu fekkee ne seet nañu ne ñooñu dañu noo liggéeyal liggéey bu rëy nu bañ a seet kenn foofu feesi lu dul ñëpp bokk bëggandoo ñëpp bokk wormaal ñëpp bokk sàmm ñëpp nu bokk ndey bokk baay yëpp li nga xam ne moom la ñu alxuraan wax ak li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum ñi gëm ñëpp seen deret benn la ki gën a suufe ci way gëm ñi bu fasanteeg nit wëllëre woowee war na jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga ci kaw kenn ci ñoom ñu seet nag masuliya maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seen i jaloore seen masuliya di lu mag ndax dañu ne ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu koo xam ne benn njuumte boo def mbooloo mu dul jeex topp seen njuumte loolee jàppe ko dëgg te duñ ko fas yéene bàyyi mukk te loolu lépp yow yaa koy gàddu sa responsabilité rëy na